أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سر الكونين وسيد الثقلين سيدنا ورحمتنا محمد إخوة الإيمان والإرادة حضر نور الخديم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maa ngi yeesalaat samay nuyoo samay cofeel ci mboolem waa daaray Nuurul Xadim ñun ñi nga xam ni sëriñ bi daf ñoo boole ngir am lu ñuy liggéeyloo te la ci ëpp doole ci xam-xam lay jaar di nuyu bu baax ndamal daaru fa tabarakallah di nuyu bu baax sëñ Modou Wañ di nuyu bu baax mboolem jëwriñ yi nekk ci biir daara ji di nuyu bu baax sëñ Bàcc Géey soxna Ndeela sëñ Fàllu Jenn daaray Sidi di nuyu bu baax it fa tabarakallah sëñ Jibi baax di nuyu bu baax sëñ Maam Góor Mbaay sëñ Cheikh Jaxate ñu koy ziyaara bu baax macha allah di nuyuwaat bu baax mbokk mi ñu fekk ci bunt bi sëñ Modou Jenn di nuyu bu baax borom numéro bi jeexee 17 70 di nuyu bu baax it sëriñ Taala Jenn sëñ Xaadim Lo ñu ngi koy ziyaara bu baax ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ci biir daara ji di dégg suñu kàddu kon mu mel ni tey la àjjuma am na ay laaj yu fi jot a rot incha allah ñu ñëw ci tontu yi bu ko defee ñu ngi ziyaara suñu waajur wi suñu kilifa sëriñ Naar Jenn macha allah ci laaj bu am solo bi mu indi ngir bëgg mbokk yi bàyyi ci xel mu mel ni di tukki koo xam ne dafa tukki distance boo xam ne mat naa wàññi ba muy wàññi julli est-ce que war naa naafila gannaaw dafa tële bañ wàññil ko julli gi waaye loolu liñ ci wax mooy nit ki wàññi war du tee mën naa naafila te it naafila gu bari tuyaaba lay doon ndax jaamu yàlla waxtu wu mu gën a jafee fala tuyaaba ja gën a baree te loolu lu bari ci saxaaba yi def nañ ko radiyallahu anhum nekk ci tukki boo xam ne tukki bu wàññi la ba noppi ñu boole kook di def seeni naafila loolu lu am solo lay doon te it bu ñu xoolee sax ci histoire sëriñ bi noonu la même fu mu daan dem ba daan wàññi itam du tee da ko daan booleeg naafila yi yéen a ngi dégg ñaari rakkaay yooyu ñuy màggal ca Ndar sëriñ bi ñaari rakkaay naafila la woon moom fu mu mës a dem ak tukki bu mu mës a nekk itam du tee tisbaar daan na ko jiitalal ñeenti rakka avant mu koy julli bu jullee tisbaar ba noppi daan na ca teg ñeenti rakka avant tàkkusaan it daan na jiital ñeenti rakka doog a julli tàkkusaan gannaaw tàkkusaan moom daw fa naafila mais gannaaw timis daan na naafila ñeenti rakka ba juróom benn rakka waxaaka saa gannaaw gee moom limu rakka yi mu daan def wax nañ ni neexut a takk kon nag loolu da ko yemale woon ci bu tukkee ak bu tukkiwul kon loolu mooy wane ni rek tukki boole kook naafila donte yaa ngi wàññi julli ya lu ama am solo lay doon te it lu bari tuyaaba lay doon wallahu aalam. ok jërëjëf sëñ Fàllu sa laaj bi jëm ci miraas am na solo mooy ñiy doon ñaata lañ ñi doon ñaari façon lañ mooy ñi nga xam ne dañuy doon bi tansib nga xam ne dañuy asabaal alal ji dañuy jël alal yëpp buñ fi nekkee ak ñi nga xam ne dañuy doon ci cër ñaari xaaj yooyu lañ ñii doon nag am na ci ñoo xam ne ay góor lañ am na ci ñoo xam ne ay jigéen lañ ñii doon ci góor ñii la mooy doom dafay doon doomi doom maanaam sët dafay doon ak lu mu kawe kawe doonte sëtaat la lu mu sori sori du tee dana mën a doon fekkee sabab yi daje na naka noonu baay dafay doon maam ju góor dafay doon maamaat naka noonu lu mu sori sori du tee mën naa doon bu sabab yi dajee naka noonu mbokk mi nga xam ni moo ki faatu ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay dong wala ñu bokk yaay dong ñoo ñëpp mën nañoo doon naka noonu sa doomi mbokk mi nga bokkal ndey ak baay naka noonu sa doomi mbokk mi nga xam ni baay rek la bokk ak sa baay naka noonu li ñuy tuddee baay tax mooy sa baay bu ndaw ki bokk ak sa baay kooku mën naa doon moo xam ndey ak baay lañ bokk wala ñu bokk baay dong naka noonu ki nga xam ni moo nekk sa doomi baay dafay doon ak koo xam ni dañ ko goreel waaw ñu dañ mën a doon ci góor ñi bu dee ci jigéen ñi ñii ñoo ciy doon mooy li ñuy tuddee doom ju jigéen wala sët bu jigéen wala sëtaat sax naka noonu ndey dafay doon naka noonu maam ju jigéen
ji jur yaay wala maam ju jigéen ji jur baay ñun ñëpp mën nañoo doon wala mbokk mu jigéen moo xam ni moom néew bi ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay rek wala ñu bokk yaay dong naka noonu soxna dafay doon naka noonu ku ñu goreel ku jigéen kon ñooñu ñi nga xam ni ñooñu la lislaam jox cër ci ñuy war a doon comme li nga laaj nag bu fekkee ni ab jàmbur est-ce que mën naa doon ndax lu jëm ci wàllu doon moom xam nga lislaam moo ko tëral boppam ñim ñi ñooy doon rek ñooy doon buñ demee ba nekkuñu fi ne kenn ci ñi nekkut ceegeen dañuy jël alal ji di ko séddale ay jàmbur wala yu ni mel waaye dañ koy delloo ca fa nga xam ne fa la ñuy dajalee alal yi lislaam ja maanaam zalika fa ñuy dajalee alal yi fi ñuy def asaka yeeg yu ni mel bu doon baytimaal am na dañ naan foofu lañ koy yóbbu bu dee amul itam ci ña nga xam ne ñooy dajalee alali jullit ñi di ko séddalewaat ci biir jullit ñi ñu ñàkk ñeeg yu ni mel te ñooñu lañ koy delloo waaye du caagéen rek nit ki amul ku ko doon dañuy jël alal ji jox ko jàmbur kon daal miraas dafa nekk lu xóot loo xam ni faaw rek nit ki da koy jàng waaye du caagéen lu ñuy mën a waxtaani la nii rek nit ki daal di koy man ndax dafa nekk lu xaw a compliqué tuuti ci genn côté wala ok jërëjëf sëñ Fallou Diène ci sa laaj bu am solo bi Ibrahima ibnu Adham nekk nit koo xam ne waliyu mag la woon nekkoon ab suufiyu bu xam ni aarif billahi la woon ba tax na boroom xam-xam yi bari wax nañ ni képp koo xam ni jël nga turam bind ko ci bàmmeelu ko bëgg yàlla yërëm ko kookee yàlla dina ko yërëm maanaam boo bindee turam ci kaw bàmmeelu kookee Ibrahima ibnu Adham moom lañ daan dàkkentale abul ishaqa Ibrahima dëgg-dëgg moo nekkoon turam ku ñuy wax Mansour moo nekkoon baayam Zeydu ibnu Jabir moo nekkoon maamam mu bokkoon ci ñi daan dund sunna maanaam ci ahlu sunna wal jamaa la bokkoon mi ngi dëkkoon fi ñuy wax Afghanistan ci Asie nga xam ne dañuy xaw a niroo ak xeetu Inde yooyu moom mi ngi gane àdduna 718 ca dëkk bu ñuy wax Balaxa ca Afghanistan mi ngi faatu 781 ci la faatu ci dëkk bu ñuy wax Jibilla ca Afghanistan ñu ngi ko suul ci dëkk boobu di Jibilla ba tey nekk ca Afghanistan kon Afghanistan la dëkkoon fa la juddoo fa la faatoo fa la jàngee itam mu nekkoon koo xam ni mashabu Abu Hanifa ci la nekkoon bokkoon ci ahlu sunna wal jamaa nekkoon ab suufi yi comme niñ ko waxee léegi bi mu nekkee xale itam ku ñuy wax Al-Fadil ibnu Iyad moo ko jàngal mu nekkoon nag ku dëddu woon àdduna waaye di boroom xam-xam bu mag waaye nekkoon ku am pas-pas doone sëkk ci buñ la nettalee lenn ci ay waxam nga xam ni kii ku yàlla cëraloon la daan na wax ni mën ngaa lekk lu la neex waaye na nga fexe ba na nga ko taxawee ci guddi yi na nga fexe ba na nga ko woor ci bëccëg yi daan na wax ni yow yàlla suñu boroom maanaam ñaan yi nga xam ni moom la daan gën a ñaan daan wax ni allahumma inqilni min sulli maasiyatika ila izzi taatika yàlla na nga ma jële ci toroxtaangeeg mooy yóbbu ma ci tedd ngay topp daan na wax ni moom Ibrahima ibnu Adham ni nit ki ma fekk boobu dafa am ko mu taseeloon ñu doon tawaaf muy wax waajooju ni ko mënuloo àgg ci darajatu saalihin maanaam daraja yu kawe yi nga xam ne ci la nit ñu baax ñi daan àgg lu dul da ngaa jéggi juróom-ñaari baaraas yi bi ci njëkk mooy an tuglax baaba ni'ma wa taftax baaba shidda mooy nga bàyyi nuur ci ay xéewal waaye nga sonal sa bopp ci di jéem a dugg ci ay tartar mu ni ko an taxlaq baabal izza wa taftax baaba zulla nga tëj buntub tedd nga ubbi buntub toroxtaange maanaam nangoo suufeel sa bopp bu ñetteel bi mu ne ko tuxlax baabal raaxa wa taftax baabal jëf di nga nga tëj buntub noppalu daal di ubbi nag buntub farlu ak coono nga tëj buntub nelaw ubbi buntub fokk mooy ñàkk nelaw guddi ngir def ay jaamu yàlla ni ko nga tëj buntub koom ubbi buntub ñàkk ngir nga mën a xam foo toll ci sa boroom mu ne ko itam nga tëj baabal amal buntub yaakaar ak yu ni mel nga ubbi buntub préparé dee ak yu ni mel kon juróom benn yooyu boo ko jéggee ci ngay doog a àgg nag ci darajatu saalihin
mos nañ koo laaj ni ko yow Ibrahima ibnu Adham lan moo tax doo jaxasoo ak nit ñi mu ni damay bañ a jaxasoo koo xam ni maa ko mooma yées mu maanaam mu di ma lor ci ak réeram koo xam ni suufe gi mu suufe ci wàllu xam-xam tax na bu ma jaxasoog moom mën na maa gaañ ci ak réeram daan ni may bañ itam jaxasoo koo xam ni moo ma féete kaw mu rëy rëylu ci man wala ma jaxasoo koo xam ni maa ngi moom ñoo tolloo daraja mu mujj di ma soxore nee na loolu moo tax du ma bëgg di jaxasoog nit ñi daan na wax ni xol ñett yi rekk a koy muur mooy li ñuy wax alfarax muy kontante xusnu mooy stress ak surur nee na ñett yooyu bokk na ci yi muur xol nee na bu fekkee ni nit ki bég na farax dikkal na ko nee na dafay mujj xër te ku xër dañ lay mujj xañ nee na nit ki bu ko li ñuy wax xusnu dikkalee dafay ñàkk te loolu nee na loolu moo ko yóbbu ci mer te mer ci boppam rek mbugal la mu ne nit ki bu bégee nee na bég googu day mujj yéeme ci moom te yéem gu ëpp nee na mën naa yàq jëf daal di tegtaloo ci benn aaya di kay laa tasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum nga gis ni ku yéeme woon ay wax la noonu la meloon fa tabaarakallah ci gàttal nekkoon nit ku yàlla may macha allah arif billahi dëgg la woon. beneen laaj bi ci topp mbokk mi laaj ci azaka muy dafa yore ay bagages yi conteneur yor ko lu mat at te jaayu ko muy laaj ndax asaka daf ci war wala déet. ala kulli haal li ñuy wax mooy nit ki nga xam ni xeetu commerce bi muy def mudir la ci nga xam ni du téye xaalis du téye marchandise moom ni muy def bu xoolee ne at mi mat na rek dafay xayma lim yor ci marchandise ak li mu yor ci bagage mu xayma ko bagage yi nag bu koy xayma du ko xayma ci prix yi mu koy jaay waaye daf koy xayma ci prix yi mu ko jëndee woon en gros léegi bu ko defee bu ko xaymaa ba mat maanaam bu xaymaa lim yor ci xaalis ni man kat li ma yor ci xaalis 500000 laa denc bagage yi mu xayma ko muy 500000 kon day jàpp ne asakay 1 million moo ko war kon bu boobaa noonu rek la koy génnee waaw day bàyyi ba at mi mat rek mu xayma bagage yi bu koy xayma itam mu xayma ko ci prix en gros bi mu ko jëndee woon su ko defee daal di koy asakaal wallahu alam. waa kay jërëjëf sëñ Naar ci laaj bu am solo bi xam nga alxuraan moom ummi Muusa rek la tudd wa awxaynaa ila ummi Muusa nga xam ne tuddul turam rotul itam ci sunna wala ci benn xadis bu ñu xam boo xam ne yonente bi tudd na turam waaye boroom xam-xam yi mu arrixuun yi nattale nañ turam ñu bari nee nañ Yuxaabiit la tuddoon bintu Laawi ibnu Yaquba nga xam ni sëtub yonente yàlla Yaquba la woon moo tax Muusa ci bani Israil la bokk maanaam ci sëti Yaquba ndax yaayam Yuxaabiit Laawi mi nga xam ni doom la ci Yaquba moo nekkoon waajuram naka noonu ki nga xam ni moo nekkoon rakkam ja nga xam ni moo ko doon gunge moom it boroom xam-xam yu bari nattale nañ turam ñi ni Kalsuma la tuddoon am nañu wax ni Kalsum waaye ala kulli xaal ay tur la yoo xam ne ay nattale la même sax Yuxaabiit moom am nañu wax ni yaari xaa moo nekkoon dëgg turam kon daal taarix moom noonu la demee faaw mu am ay wuute waaye daal Yuxaabiit ak yaari xaa ñaari tur yooyu moom waxees na ko ci wallahu a'lam. ok jërëjëf sëñ Sidi Dieng Toxfatu laaj bu am solo nga laaj ndax xëy na bari na lool ci doomu aadama yi léegi surtout ñi ñuy tuddee ay yenn ci philosophie ak yenn ci li nga xam ni dañuy incarner loolu ñuy wax ni yàlla du mbugal nit ndax yërmandeem ndax nangam ak nangam di ko jox ay lay waaye dama ni bu àdduna bi yëpp booloo woon wax ko nañu xool benn mbir rek bu ñu mën a àtte mooy nañ dell ci alquranul karim ngir moo ñu mën a leeralal ndax yàlla mi fekke démb fekke suba fekke lay xew lépp moom moo ñu mën a leeralal ndax am na ñuy dugg sawara wala déet yàlla suñu boroom ci suratul maida ma ngi koy wax ni yuriduna an yaxruju min an naar wa ma hum bi xaarijina minha wa lahum azabun muqim nga xam ne yemum ci nit ñi dina am ñu dugg sawara wax ay jëf yoo xam ne ni ku ko def sawara nga jëm waaye yemul ci loolu dani am na ñoo xam ne dinañ fa dugg te duñu fa mus a génn waaw yuriduna an yaxruju min an naar wa ma hum bi xaarijina minha ñoo xam ne dañ fay bëgg génn te duñ fa mus a mën a génn daan ne wa lahum azabun muqim
waaw te mbugal mu sax la ñuy am foofu. kon nga gis ni yàlla suñ borom moo ñu wax ni mbir yi demee. am na ñoo xam dañu xaalidiina fiiha fa la ñuy sax dàkk ba abadan. xam nga yii yëpp ay waxi suñu borom la, ndax waxi keneen ak lu xelam rëy rëy mën nañoo bàyyi waxi suñu borom jàpp waxi kooka. ak misaal moom la mën a jox nag. gis nga yàlla li mu wax du dañ mukk. bu ñëpp maase woon contre ko ni amul itam du tee li suñu borom wax moom faaw dina am. li gën a wóor daal mooy moytu jëf yi nga xam ni yàlla nee na ku ko def day dem sawara. waaw loolu daal moo gën a wóor, kenn du dugg sawara. waaw ba tax na ñu bari ci xeeti wax yu mel noonu ñi ngi réeral doomu aadama yi. waaye nañ xam ne lu mu yàgg-yàgg moom li nga xam ni mooy dëgg du mës a soppeeku ay caaxaan. suñ boroom it li mu wax kenn du ko ràndal. sawara lu am la, te it am na ay jëf yoo xam ne yàlla nee na ku ko def dina fa dugg. xam nga yàlla moo ko wax. xam nga bu ni woon am na ñuy dugg sawara rek kon da nga gis ñaa mën na koo feesal ci ay bant wala ci yeneen mbindeef. waaye yàlla dani am na ay nit ak ay jinne yoo xam ne dinañ dugg sawara ngir ay jëf yoo xam ne dañ koy def te suñu boroom bëgg ko. xam nga loolu dafa leer. waaw yooyu ay yu mel noonu du jeex ci alquranul karim. kon nag li gën a wóor daal mooy jéem a moytu li yàllay tere, jéem a jaar ci yi muy digle ngir am ngërëmam te ñaan mucc ci sawara. loolu daal moo gën a wóor, kenn du fa dugg. wallahu alam. waa kay jërëjëf sëñ Ngagne Mbaye, macha allah. mu mel ni am naa kuy laaj bayit wala yu mel noonu nga photo page bi dugal ko, ndax léeg-léeg day bayit bi day jàppaloo bayit yi topp ci ginnaawam wala ci yu ko jiitu. waaye ci baati arab yi li muy firi mooy sëriñ bi daf ci wax ne gannaaw bi mu bàkkee suñu boroom ni ko yow yaay aji màgg ji, yaay aji kawe ji, yaay ngën ji aji méngoo. maanaam koo féetewoo wala koo méngool rek mbiram jag. kon nag ajib du'a yi nangul ma sama ñaan, wala yàlla na nga ma nangul sama ñaan. ñu bari nag léegi gis naa bu ñuy firi fu sëriñ bi wax waccaal wala ajib wala yu mel noonu dañ koy firee ni sëriñ bi day digal yàlla. waaye déedéet demeewul noonu. sëriñ bi ku amoon teggin la ci digganteeg boroomam, daf koy ñaan ni ko yàlla na nga nangu sama ñaan. kon loolu mooy li nga xam ni mooy li am ci bayit bi. wallahu alam. ok jërëjëf sëñ Naar. xam naa téere boobu moom am na sax ay quelques pages yu ma ci jotoon a am. defe naa sëñ Cheikh Kane moom ma ko yónnee woon. mu bari ay kii lool. ndax niñ ko tuddee rek moo njëkk am problème, mooy histoire générale. te am ay mbir yu baree bari yoo xam ni laaluñ ko fa. am ay jëmm yu marqué histoire Sénégal tudd ñu leen fa. déjà kon tur bi rek njëkk naa am problème. waaye nag lu ñuy rafetlu la, ndax ñi ko def wax dëgg yàlla def nañu ak góorgóorlu macha allah. mu mel ni histoire moom noonu lay demee. taarix faw muy am wuute, faw muy am ak juyoo ci niñ koy bindee ak ni ñu koy déggee. waaye nag wërta mën a jur nag ay xuloo wala ay xeex wala ay tojante bopp wala yu ni mel. ala kulli xaal Sénégal moom ci li gën a wér ci mu arrixuun yi ñi bind ci taarixu Sénégal ñi ci bari li ñu sukkandiku mooy l'islam moom mi ngi njëkk a jaaree Mauritanie dugg Sénégal ci ay commerçant yoo xam ni dañ fa doon dem di jëndi marchandise di ñëwaat Sénégal. moo tax kon l'islam foofu la njëkk a jaaree dugg Sénégal. am na ñoo xam ni Mali la ñuy wax, waaye Mali avant l'islam di fa rogalaat di duggee côté boobu fekk na ñi daan commerce Mauritanie jëli nañ foofu l'islam ba indi ko biir Sénégal. léegi nag dafa am lu am, mooy Mauritanie dañ ñoo jox l'islam waaye ñun ñoo leen jox alquran. loolu lu yéeme la. loolu moo indi nag léeg-léeg yenn ci mu arrixoon yi di jaawale affaire yi, parce que Kanka Moussa mooy buuru Mali boobu nga xam ne mooy ki gën a woomal ci buur yi ñu xam ci àdduna, mooy ki ëpp lu mu amoon ci stegu or. mooy ki nga xam ne rek bi muy aji ji ay milliards la saraxe ci yoon bi. Kanka Moussa moomu bi mu demee aji ji ca la fàggowaale kaamil bi mu ñëwee Sénégal sotti kaamil bi ci moom, Mauritanie sotti ci ñun. loolu moo indi ñu ni Sénégal Mauritanie moo ko jox l'islam waaye ñun ñoo leen jox alquran. noonu la demee wallahu alam. waa kay ñu ngi ziyaar bu baax soxna si ñu yónnee benn laaj ci suñu PV. mu ni dafay laaj léeg-léeg buy jàpp day dem ba ci digg bi mu fàtte ni moom kat
yéenewul woon mu daal di tàmbalewaat mu ne ndax bu ko loolu dalee noonu la ko war a defee wala naka lan lañ ko ci wax. ala kulli xaal bari na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jàpp ne yéene moom faaw looy tudd la ci sa làmmiñ mu doog a wér fekk na yéene maanaam boo ko tuddee ci sa xel baax na. waaw li ci am solo rek mooy yow lii sa yéene mooy lii ngay def mooy njàpp mi waaw xam nga léeg-léeg nit ki mën na jàpp fekk jàngu la ci jublu waaye yow mi jàpp fekk na sa yéene mooy jàpp loolu yéene la waaye du caagéenu nag faaw rek da nga koy tudd sa làmmiñ mu doog a baax déedéet loolu moom kenn waxewu ko noonu. li ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ni yéene mën nga koo bañ a tudd ci sa làmmiñ te du tee day wér waaw kon yow mi nga xam ne yaa ngi jàpp ba ci kii nga xam ni kat tuddoo woon yéene ji ci sa làmmiñ na nga xam ni boobaa mën ngaa continuer bu fekkee yéene ji ci sa xel nga ko defee woon waaye yéene woon nga daal ci sa xel boobaa mën ngaa continuer jàpp ma day wér. amaa nag bu fekkee ni da nga doon jàngu wala yu mel noonu dem bam yàgg nga bëgg koo soppi jàpp loolu moom du mën a nekk loolu moom boobaa faaw da ngay tàmbaliwaat yeesal yéene ji doog a continuer. laaju ñaareel bi mu ni muuru ak musóoru ndax léeg-léeg mu ni am na ñoo xam bu ñuy léeg-léeg ñu sol loo xam ne baat bi day fermé waaye noppi yeeg yooyu mën nay feeñ mu ni leen la ci lislaam wax. ala kulli xaal muuru moom ak musóoru du benn musóoru moom xam nga xeeti jekkal la rek affaire yi pour mu rafet pour mu nangam mais muuru nag affaireu lislaam la il faut kon nga defe ko ni ko lislaam bëggee pour nga am ci ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. muuru mooy benn yére yi ngay sol dafay dëppoog ni ko lislaam bëggee muy benn mooy bu mu xat bu mu yaraax bu mu gàtt waaw kon na jot na fat te na yaatu muy benn nga doog a ñëw ci nag ci muuraay gi ngay tegaat ci kawam. muuraay googu itam na nga xam ne dafa war a muur noppi yeeg yépp ba nga xam ne xar kanam gi rek mooy feeñ ak tikku cara yi loolu daal bu lislaam di jàngale muuru loolu noonu lañ koy jàngalee. loolu mooy li nga xam ni moom la yàlla digaloon yonente bi ni ko waxal sa soxna yi sa doom yi ak mboolem soxna yi jullit ñi ñu di ko defee noonu kon loolu mooy li ci wér wallahu a'lam. waa kay jërëjëf sëñ Naar loolu ngay wax waaw buur boobu di Kanka Moussa bari na ay jàkka ak ay juma yoo xam ni moom moo ko doon tabax ci àdduna bi am na sax juma joo xam ne ñu ngi koy wax ca Turquie moom moo defoon financement bi ak yeneen ak yeneen. moo tax ci histoire bu ñu xooloon histoire bu dul woon ak tubaab yi ni ñu sàccee Afrique ak koom-koomam kon Mali mooy nekk pays bi gën a riche ci àdduna ndax stock or bi gënoon a rëy ci àdduna foofu la nekkoon kon mu nekk lu yéeme daal pertement bu rëy boo xam ni foofu africain yi dañ ko perte te kooku itam ku ñu war a xam la ndax li nga xam ne liggéeyal na ko lislaam macha allah.